yebal waaye wóolu naa ni yéen ñëpp dem ngeen ngir mbirum yàlla nga ci baaxul ndax mën na lu ne loolu moo ma ko wax keroog. xasida yi nag. xasida yi itam damaa ñëw fi moom yor saagu ab cartable bu def ay téere yoo xam ne daam turee ko moo leen joxoon ko sëñ Omar Sall moom sëñ Bay Sall ñu jaay ko ku bëgg a jaay dem fa sëñ Omar wàññi jox la moo xam da ngay jënd di jaayaat moo xam da lay jox nga jaay delloo si man booba damay jaay di delloo si ndax xaritub daam laa woon mu jox ma indi ko fi moom ci néegub kersa boobu mu tëdd ci laal bi mais moom Cheikh El Hadj Cheikh Gassama ku daa wax ci rajo Sénégal daa ci addis moom la ku bari xam-xam ku ko bëggoon la weer na ko sax waaye moom nee naa sëñ Mamor war na koo xamee sax ma sukk fi moom ni ko damaa yor ay xasida yu may wecc ko mu ubbi ko mu yëkkati ca Matlabul Fawzayni jox ko mu yër ko moo ma wax ci làmmiñam ne ma kii kat dongo yee ko tuddee Matlabul Fawzayni waaye sëñ bi moom Touba rek la ko tuddee ndax mooy Touba su wëree dëkk bi lu ne ci xasida gi lu ne ci xasida gi mi ngi ci soo jàngee xasida gi lu ne ci dëkk baa ngi ci Touba rek la ko tuddee Touba Rasallah yi rek Touba rek mooy tur rek waaye dongo yee ko tuddee Matlabul Fawzayni moo ma wax lii ci làmmiñam man quoi ande dama cee bëgg di yëngu ndax ma bàyyi woyaan mun ma woyaan nga yor de lii nga yor woyaan la daal di joxoñ barab bi ni ma seen maam woyaan kat mu mag waa ngi nii dafa fekk ku jeexlegul dara te di tam mu wëlbatiku lu mu xaman mu jóor ko mooy mu wëlbatiku la mu xaman mu jóor ko toppaat leen ci di ko woy di ko woyaan man ñaa ngi ni ko doomi géwél ku ko ni bul ba woyaan de mu ni ko maa la ko wax de bul ba woyaan yee seen maam woyaan kat mu mag waa ngi nii de daal di joxe barab bi daa fekk ku jéelewul dara lu mu xaman mu jóor ko moom mu wëlbatiku lu mu xaman mu jóor ko toppaat leen ci yéen itam man ko toppaat daa ci kon nag ñaanal ma ci mu ne ma ñaani boppam lañu te nangu nañ ko ba noppi deesatu ci ñaan loolu la ma wax xasida yi ñaani boppam lañu te nangu nañ ko ba noppi deesatu ci ñaan loola may dox ba soxna moomi tontul ma ko ndax booba damay am su ma amee fanweer dénk ko su ma amee juróom-benn fukk muy lijjanti xam nga loolu si gone ñi mel lu ne manaa ko soxna moomi mu mag waaw naa ko mu fekki juróom-ñaar fukk ya ma la jëkkan a jox mu ak ñeen fukk ya nga muy réglé lu ma fer di ko dénk booba këram laa ne ba bis mu toog baag mu ne moo Cheikh lii lay dajale looy dajaleel ma ni ko Ndakaaru góor gu ñu wax sëñ bind kaamil lay liggéeyee day def ku mu bindal kaamil junni lay bindal kaamil bu ràññee ko ma waxaale ak moom ba jubóog moom ci junni moom laay dajaleel mu ne loolu yow lu mu la ci fekke at moom la sëñ bi mool téere bu njëkk ba mu njëkk a mool tam mel ni carnet loolu lu mu la ci fekke waaw yàlla nangu na jëfam jooje déet téere bii nga xam ne bii sëñ Fallou ko bind mu wóor na ni yàlla du neenal ci jëfam dara nangu nañ ko ba noppi te nga mën ci am sax te doo ko jënd teen cee yem nga am beneen téere ba ngay jënd yàlla nangu na jëf la ju yàlla nangoom de ji nga xam ne wóor na ni yàlla nangu na ko ba noppi ndax ki ko bind yàlla du neenal ci jëfam dara teen cee yem te far nga ci man ci am doo ko jënd ña ko fa daa jàngal ku ñuy wax sëñ Mut Jóob daana koo jàngal way timis ginnaaw timis lay tàmbali ba tërte ba bañu taal sox bi ñu xam ne buñ ko taalee nga xam ni faatu na yooyu la ko daana ko fa jàngal ak ñu daan wax
Ousmane Fall moom ci dongo yi la woon waaye daa mujj gis ba taxatu koo neex lool mu far di féete ci jàng ak sëñ Aliou Fall sëñ Aliou moom yor lay xëy ba une heure ba sëñ bi fatu bu takku saani mu tàmbali moom it dañu sori timis moom noonu la daa jànge man nag dama ko masa nuyu mu ne ma jàngal ma xasida ak raay te ñëw ma yónni la aw ma xasida ga mokkaluma ko ma daw dem fii Ndindi gii la ma ko waxee it ma daw dugg ne kër daam ku ndaax Baye Daam Njaay doon na jàngale katub alxuraan waxe ab saalum nag Tuubaa Bogo la mujj dafa daa jàngale alxuraan ma daw dikk ni ko am nga raay mu ne ma mu nga ci kaw ma fab koy dikk jàngal ko daal di koy def aw yoon nag bu nee Tuubaa it bu yooree ma taxaw ca buntu baraagub sëñ Moustapha Guèye Yarwaay jàngal ko ba benn bis ma di ko jàngal yàq caw bayit ni wasa nabiya bi amwaalin wa an kaw mu ne ma kaay wol ma ñëw mu ne ma waasa nabiya dee ko xool waasa nabiya nii la ma wax keroog ca suba sa ma xëy si di jàngati am góor goo xam ne gii sëñ Abdou Dieng Balla Faali moo ko boole ak ndaw ne ko boo demee neel sëriñ bi kii dafa tawat joo xam ne daa yàgg lool ci moom lu ne dugg na ca ba da bëgg a nimme ko ji docteur yi Ndakaaru waaye dama ko nag doo dem te sëñ bi ñaanalu la parce que may wax ne wahab li dahra bil muxtaari summa bihim allahu xaalisa maa li durri jarraaru mu daal de wool ma ko kuy jàng xasida bi ñu woo góor ga ñu woo ma ñëw mu ne ma waxal bayit woowee ma defe ne dama yàqoon damaa yàqaat ñi ñëw maa wax bu baax man waxal nañ ko doon waxee fee waa ji ma ne wahab li dahra bil muxtaari summa bihim allahu xaalisa maa li durri jarraaru mu ne ko mu ngi noonu kooki mooy sama docteur ku nangu ma bokk koog yow nu bokk ko rek ku ko nangul dem man ma jàpp ci rek kooki indi woon góor ga ni ko jàpp na ci bokk na koog yow Mbàkke jàpp na ci yow mun ko tibbal suuf andi mu tibb suuf mu daal di fam loxoom bu tedd ba teg ca ne xam li dahra bil muxtaari summa bihim allahu xaalisa li durri jarraaru tuflitan ne ma jàngaatal xasida bi may bëgg a dem mu ne fii nga taxaw waaye Thierno Fall fekk ba fa buub ma ni ma jee fii du jàng mu ne ko maa ko fi jàngaloo tiim naa ko jàng raay ba mu jeex. jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo